képp ku la weddi alku tawaafi kulli man alayya ankara inda al ilahi wa nabi lan yushkara képp koo xam ne weddi nga ma boo demee ci kaaba ga di ko wër yonent bi du la sant yàlla du la sant. jóge aw yoonu damay gindi nit ñi ba mu yàgg seytaane man ko kenn xamul ñaata lañ waaye la cay musal nit moom la Sëriñ Tuubaa ëppale ñëpp muy ixlaas. yàlla moom marchandise teg ko ci loxo rasulullah yi mu jox ko. nee na maam borom Touba yàlla fab marchandise am teg ko ci loxo rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu jox. loolu yooyu dafa dellu bind ne. biraasu man baarasani biraasu man yu baarisul mun taqi mun baarisa man léewtoo ak man moog léewtoo yàlla mi nga xam ne moo bind bi dee ñooyam képp. dal di ñaan ci barkeb jiili ne yàlla maay shaafi kulli jiili maay xaadimu rasuli fi suudaani maay ramm xarnu bi ani niiraani lisaanu xaal dal di waxanteeg bamba ci saaru yusufa mu teeni yen ba bamba maay nama dalub lislaami sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu. an na ko doon jaamu yàllaa ngoog ku wéetaloon yàllaa ngoog ku bëggoon yàllaa ngoog ku jeex tàkk ci sallallahu alayhi wa sallam